asalaamaaleykum mbokk yi ñi am mbégte di leen dalalaat ci seen xibaaru météo li ci gën a fas nag jëm ci tàngaay goo xam ne ñi ngi koy wéy di nemmeeku ci biir dëkk bi rawatina ci booru penku bi daanaka température dina kawe lool dinañ ci jëm ci biir xibaar yi waaye nag tàngaay boobu dafay ànd ak poussière ci penku ba léegi li ko dalee Matam jàpp Bakel Kédougou ba Tambacounda ci Kédougou moom mooy nag ci guddik tey bi muy guddik talaata bi ñu ngi fi xaar ni ay taw muy ay wis yoo xam ne dina yemamaay ci booru Kédougou bu njàllee ci biir leeral xibaar yi tàmbalee ko ci image satellite bi gis nañ kan asamaan si dana leer ci gox yu bëri ci réew mi daanaka jant bi moo fi gën a fës waaye bu ñu demee ba ci booru penku bi jëm bëj Saalum bi maanaam booru Kédougou dinañ gis ne ay niir yu jógee Guinée ak Mali dañu wàllu yaan nag jàll biir Kédougou yooyee nag moo fi mën a ni taw bi ci guddik tey gi bu njàllee nag ci prévision yi ba léegi température yi dana dal bu baax ci côte Sénégal bi li ko dalee Ndar jëm ba Ndakaaru ñi ngi xaare ni que daanaka fukki degré juróom benn ci booru Ndar muy température bi fi gën a dal fukki degré juróom ñett jàpp fukki degré juróom ñeent ci diggante Mbour jàpp Thiès ba ci Louga ñaar fukki degré ci diggante Ndakaaru jëm ci centre dëkk bi lu ci mel ni booru Diourbel ak Fatick waaye ñaar fukki degré ñett ba ñeent ci bëj Saalum bi rawatina booru Ziguinchor ak Kolda température yi nag dana gën a kawee ci penku bi daanaka comme ni ñu ko waxee léegi ci tàmbali bi température foofu lay gën a kawee ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré benn ci boru Matam ñaar fukki degré ñett ci diggante Tambacounda ak Kédougou waaye ñaar fukki degré ñeent muy température bu gën a kawe ñu ngi koy xaarandi boru Bakel mu njàllewaatee nag ci biir Sénégal oriental ba léegi muy Kédougou mi ñu ko waxee ci tàmbali gi daanaka ñu ngi fay xaarandi ay taw ñu ngi fay yaakaar taw yu néew yoo xam ni ci guddik talaata bi la jëm ci bërset bi bu njaalee nag ba ëllëg ci talaata bi daanaka bu ñu xoolee asamaan si dana leer bu baax jant bi moo fii gën a fës ni ñu ko gisee ci image satellite bi waaye nag danañ amee ay niir yu doxantu ba léegi jàpp diggante ci penku dëkk bi diggante Matam Bakel Tambacounda ba ci Kédougou température yi nag dana kawe bu baax rawatina ci biir dëkk bi ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ci booru Ndakaaru fanweeri degré ak juróom ci Mbour fanweeri degré juróom benn ci booru Fatick fanweeri degré juróom ñett ci booru Diourbel waaye ñeent fukki degré dana bëri lool bu ñuy dem ci penku dëkk bi rawatina ci booru Kaolack ak Kaffrine ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré benn ñeent fukki degré tamit ci diggante Linguère ak Podor ñeent fukki degré benn ci diggante Tambacounda ak Kédougou waaye nag température yi dana gën a kawe ni nga ko waxee daanaka ci tàmbali bi ci booru penku bi li ko dalee Matam ak Bakel ñu ngi fi xaarandi ñeent fukki degré ñeent muy température yu gën a kawe yoo xam ne dinañ ko am ci talaata bi mbokk yi nag ci tënk rek muy température yu kawe tàngaay boo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku na rawatina booy dugg ci penku dëkk bi jëm nag diggante Matam ak Bakel waaye nag tàngaay boobu dana ànd ak poussière ci daanaka penku dëkk bi ba léegi diggante Matam Bakel Tambacounda ak Kédougou ak nag taw goo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci guddik tey gile muy booru Kédougou taw yu nag yu néew lay doon ci diggante Kédougou ci diggante guddi gi jëm nag ba ci bërset bi lii moo doon xibaar yi mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf